ñu ulama tafsir di jame ne ana ban yonent moo ñëw gannaaw Moussa bu dul Isa buñ la ko waxee te seetluwoo mutabaadam da nga naan amul rek Isa moo topp ci Moussa ngay wax waaye boo seetloo alquran am na kay mooy Samwil alam tara ila al mala'i min bani israil min baadi Moussa te bokkul ak Isa Isa balaa moo ñëw Samwil moo ñëwoon ci bani israil Samwil ba mu ñëwee yahud yi ne ñun dañoo bëgg daal comme yow Samwil yaay yonent bi te yow bokkoo ci zuriyatu Yuusufa Binyamin te seen qissa dafa gudd ndax Yaqooba ba muy jël jabar ci kër nijaayam nijaayam da ko mayoon ñaari doomam yu jigéen dagan na ci sharia al yahud mayaale ko doom ju jigéen ju nekk mu mayaale ko jaam bu jigéen mu indiwaale ko Yaqooba ñëw dal di takk ñépp ñaari doomi ndey yi bokk ndey ak baay ku nekk kab jaamam mu am ca ku nekk ay doom bani Israël nag loola dañ ko bàyyi xel ku ci jógee ci ñi nga xam ne ay gor lañ boo nekkee yonent mën ngaa nekk buuru bani Israël boo nekkul yonent it mën ngaa nekk buuru bani Israël waaye ku ci jógee ci ñaari jigéeni jaam ñele bu la yàlla yónnee it nag doo nekk buuru bani Israël léegi nag ñu ne Samwil bokkut ci zuriyatu Binyamin kon nag nañu dem mu wutal ñu buur bu bokk ci zuriyatu Yuusufa Binyamin su ko defee kooku nu ànd ak moom mën a xeex ak jababiruti yi le ak ñi nga xam ne ñooy suñu noon yi muy amaliq yi muy arab yi ñu ñëw nag wax ko Samwil mu ne waaw da ngeen a bëgg jihaar ak seen noon yam ñu ne ko waaw moo tax ngeen di laaj ab buur mu ne waaw mu ne mais man damaa ragal yàlla yebal ci yéen jox leen benn buur ne na ngeen xeex ak moom na ngeen ànd ak moom xeexi seen noon ba ngeen ragal ñu ne def ko rek soo ko defee ñun duñ ragal mu daal di laaj yàlla yàlla ne ko am na ku ñu naan Taaluta mu ngi bokk ci ñoom kooku na nga ko désigné mu nekk buuru bani Israël yow nag yaa yore nubuwwata gi mu woo bani Israël ba ñëw mu ne leen Taaluta de la yàlla wax ne mooy buur bi ànd leen ak moom ngeen jiyaari gaa yi ne Taaluta way kooku fu muy nekkee buur ah yi tax a nekk buur de ci ñun yowut amu ko mooy amut alal te ñun yowut dafa bëgg alal comme amut alal mënul nekk buur alquran ne leen non charte buur kat da ngeen a jum waaye du alal moo di ne nit ki boo amee kattanu yaram te wér te am xam-xam rek yelloo naa nekk buur alal du ci charte fil ilmi wal jismi rek bu wéree te am xam-xam rek mën naa nekk buur ñu ne kon nangu nañ Taaluta jiite nag xare bi am na ci biir xare bi benn gune bu tudd Daawud ñu ne léegi yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaatu wasalaam ba mu nekkee azizu misra bani Israël Yaquba ak mbokki Yuusufa yi fukk yi ak benn gàddaayoon nañ jóge Palestine ñëw fekk si ko Égypte muy Afrique léegi nag ba nga xamee ne yonent Yàlla Muusa ñëw na di xeex ak aqbaat yi moom moo gàddaay jël fukki famille yi ak ñaar ci bani Israël muy fukk ak benn ya gàddaayoon ak Yuusuf mu gàddaay ak ñoom jaar ak ñoom baaru Xalzoom jàll ba ñuy dem nag dañu am benn waxande woo xam ne bagaas yonent Yàlla Yuusufa muddoom ba mbaxana Yaquba ma yetam wa yooyu yépp mu nga ci biir ak yu bari ñu def ko ci wenn waxande nag jàllale ko dem ak moom Palestine ñu daje ak jababiruti yi ñu duma leen nangu waxande wa bani Israël nag di jooy rek fu ñu wax rek ni ñun dañoo torox ndax li nga xam ne sakina la tey baqiya mimma taraka alu Musa wa Harun loolu sàgg nañ ba jababiruti yi jël nañ ko ñu ne léegi nag foog ñu am général bu ñu ànd ak pour xeexi ak ñooñu pour nangu waxande wow ana lu xew bi yàlla nangoo naree dimbale ñii
jababiriti yoreen waxande wi ñoom it dañu toog ba yàgg ne ñun daal bi waxande wi bi ñu ko nangoo ci yóot yi ba tey fii tawut waxande wi dafa gaaf ñu takkaab saret teg ci waxande wa rek ne ko dellool na ko delloo ba sànni leen ko loolu moo tax bani Israël ñu ne waaw Samuel Taaluuta mii nga ne mooy nekk buur xanaa kuy nekk buur ci nit wala boog bu naree nekk bu yonent xanaa war naa am benn kaawteef gu muy indi Samuel ne waaw kaawteefam gi mooy waxande wi gannaaw ëllëg dana leen ko indil waxande wi ngeen ñàkkoon ba bëgg a dee dana leen ko indil ay malaaka ko yenu indi teg ko fii ngaa ñu yenn waxande wi génne ko ñëw sànnil leen ko ñu ne kon day wax na dëgg ñu daal di nangoo topp ci ngóor sa nag ñu war a xeexi ba ñu génnee Taaluuta ne leen noo ngi nii dina rek jógee Palestine jëm Cham fokk danañu war a traverser naarul Urdun suñ koy jàll nag am na fa branche boo xam ne ndox mu neex la suñu demee danaa leen jox benn nattu bu ca kenn naan su ngeen ca naanee rek danañ ñu duma bu ñu yegsee ku nekk na tànk ci loxoom benn yoon rek naan te doy loola mu ngi leen di jàngal doylu bu ngeen ko defut bu ngeen naanee dañ ñu dàq yegg si fekk gaañaa ngi sonn lool ñu sëgg rek naan ba seen biir yi fees yahud yi tëdd mënatuñoo dem xaaj bu tuuti ñoo def lii Taaluuta waxoon naan tuuti rek bañ na nañu jàll fekki Jaaluuta ci bale boor ñe ne ñoom laa taaqata lana al yawma bi Jaaluuta wa junudi ñun mënunu duñ dem suñ mbooloo si nuy jàll fekki ñii Taaluuta dal di jàll ànd ak Daawud ak mbooloo ma Daawud nekk benn xaleel bu tuuti ci seen biir ba ñuy jàllee nag ba yegg ñoom nag ñu ne ñu ngi toog fii bu ñu dàqee ñële ñu seen leen ñuy dàqee ñoom ñu ñibbi waxi ko ne gaañe day alku nañ ñu taxaw ci gannaaw naarul Urdun nga xamee ne samp nañ xare bi dal dina Taaluuta bàyyil ma defanteeg moom ba mu rey ma ba Daawuda génne nekk benn gune yorewul lu may ak mbëq yore genn sonk jere def ci ay xeeram bëgg a dajeeg moom Jaaluuta dal di ree gune gu tuuti yore lu may ak mbëq ba bëgg a dajeeg man mi nga xam ne maa ngi yore ay ngannaay yoo xam ne yuy ñëw la dangaa bëgg alku mu ne ko dinaa la rey ci mbëq gi ñu defante rek Daawuda jël xeer yi di ci def di mbëq rek jam ci bakkan bi mu toj jam ci bopp bi mu toj waa ji dal di daanu xare ba dal di daw ñu dal di dàq màng yëf ya dellu si alquran nag ne ak waara ngóog mbooloo su tuutee ngóog not nañ mbooloo mu bari ndax dañoo am iman kon iman lu am solo la loolu la bëggoon a wax te it mbooloo su tuuti soo suy jaay seen bakkan ngir àddina baax ñoom ñoo défendre ñeneen ña bañ am jàmm waxtu woo gisee jàmm fenn am na ñoo xam ne noppali wuñ ñoo tax nga am jàmm loolu la alquran di wax naan alam tara ndax gisoo ndax xamuloo ilal malayi ci mbooloo min bani israil min baadi Muusa gannaaw Muusa is qaaloo ba ñuy wax li nabiyin ñeel ab yóninte lawum bu ñeel leen ni ibaas yónnil lanaa ñeel ñu malikan buur nu qaatil nuy xeex ak moom fi sabilillah qaala mu ne ala siitum ndax yi da ngeen a bëgg ndax mébét ngeen in kutiba ndem farataale fe na aleykum ci nal qitaal xeex allaa tuqaatiloo ba ngeen xeex tit qaaloo ñu nga naan wa maa lanaa loog ñun allaa nu qaatila duñ xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla lu tax duñ xeex wa qad uxrij naa te génneef nañu min diyaari naa ci suñ kër ya wa am naa yi naak suñu doom ya fa lama kutiba ba farataalee fi alim ci ñoom alqitaalu xeex tawallaw ñu dëddu daw ilaa qalilan lu mooy lu tuuti minum ci ñoom wallaahu yàlla alimun aji xam la bi zalimina ci way tooñ yi wa qaala wax na lawum ñe leen nabiyum seen yonent bi ne inna laa nak yàlla xad baasa yónni na lakum ñee leen Taaluuta malikan muy buur xaaloo ñu ne ana yakunu fan lay tukkee lawoo ñeel ko al mulku nguur alaynaa ci ñun wa nahnu te ñun axaqu ñoo gën a eyoo bil mulki ci nguur gi minu ci Taaluuta walam yoota joxee fu ko sax saatan ak yaatu min al maali ci alal yoru dara qaala mu ne inna laa nak yàlla istafaahu tànn na ko aleykum ci yéen wa zaadahu yàlla moo ko dolli basatan ak yaatu fi l ilmi ci xam-xam
wal jismi ak wér gi yaram kon mën na buur wallaahu yàlla yooti day joxe mul koo nguuram man yashaaw ku ko neex wallaahu yàlla waasun aji yaatu la alimun aji xam la aarifoona yi ñoo xam ne yàlla aji yaatu la ñoom rek ñoo xam boobu baat li muy tekki yàlla lu yaatu la mooy li mu nekk xam nga yaatu na trop ba foo ko foogut wa qaala wax na la mu ñeeleen nabi mu seen yenente ne inna ayata mulkihi naka kawtee fii nguuram nga an yaatiyakum mooy mu dikkee mu andil leen attaabuutu waxande wa fii nekk na ca sakinatun ak dal min rabbikum bàyyi ko ci seen borom wa baqiyatun mu nekk di ndesit mimma taraka ci la bàyyi na ko ala Musa wa alu Haarun taamiloo di yenuk almalaikatu malaaka yi inna fi dalika aji nekk li ci loolu laayatan kawtéef lakum ñeel leen in kuntum dem nekk ngeen muminin di way gëm yàlla falama fasala ba génnee taaluta bil junoo dég leel ba qaala mu ne ina laa nak yàlla mubtalikum aji nat lu mu leen bi naharin ci mu yolnde moo di ndox moo di xur fa man shariba kun naan na minu ca ndox ma fa laysa min nii bokkatut ci ñi am iman bay ànd ak man wa man lam yatma'u ku ko mosut fa innahu kooku min nii bokk na ci man illa man iqtarafa lu mooy ku tànq na xurfatan ab tànqiin bi yeddi yi ci loxoom waaye bañ demee fa shariboo ñu naan minu ca ndox ma illa qalilan lu mooy lu tuuti minum ci ñoom fa lama jaawasoo ba ñu romboo ndox ma rek huwa moom taluta wala dinaag ñi nga xam ne amunoo gëm nañ maa wànd ak moom gaañ a bañ a jàll xaaloo ñi nga naan laa taqata déet benn xeeti kattan lanaa ñeel yow ma tey bi jaaluta ñun mënatunoo dem wa junoo dégle lam ba xaala wax la si ne ñi nga xam ne yazunuuna dañoo wóolu ne annahum naka ñoom mulaaquulaahi dañuy dajeeg yàlla ñu ne loolu du ci dara ndax kam min fiyatin bari na kuré xalilatun bu tuuti xalabat not na fiyatan kuré katiratin bu daa ji bëri bisimilahi ci ndigalal yàlla wallaahu yàlla maa sabirin ànd naag ñiy muñ ña wala maa barazo bu ñu génnee li jaaloota ba janoog jaaloota wu junoo dégle lam ba xaaloo ñu nga naan di ñaan rabbana yàlla afrique yal na nga sotti alayna ci ñun sabran ak muñ wa sabir yal na nga saxal aqdaamana suñuy dëggu wansur naa yal na nga dimbale ñu alal qawmi ci niñal kaafiri ni ñi di way weddi faasamohum moo tax ñu gañe leen bisimilahi ci ndigalal yàlla wa qatala rey na daawud jaaloota kooku moo nar a nekk si yonte yàlla daawud wa ataahu jox na ko laaw yàlla moom daawud almulka nguur ga wal xikmata xam-xam ba wa allamahu xamal na ko moom daawud yàlla xamal na ko maa yashaaw ci lu ko neex walaw laa dafullahi donte ko nag juñug yàlla naa sa nit ña baadum ñenn ci ñoom bi baadin ci ñenn ña donte ko nag li ñenn ñi di jëñeel ñenn ñëw ay la fasadat fekkoon na yàqu tey alaardu suuf walakin allah waaye yàlla zo fadlin borom nga ne la alal alim nit ci binde fi ki ñu doon jàngal daana wax ne bu fekkee amatu naas yi ñoom ñëpp dañu doon mooy yàlla du def dara waaye xaasatu naas yi ñi nga xam ne ñoo am taqwa ñooy xaasatu naas yi ulamaaw yi buñ ci bokkee rek su mbugal mi ñëwee ñëpp la ñuy daal di yóbbaale moo tax mu ne walaw laa dafaahu llaahi naasa baaduhum bi baadin la fasadatil ardu walakin allah zu fadlin borom nga nel la alal alamin ci bindee fi tilka lii ma doon nettali ci talutaak jalutaak samwil ak daawud yépp ayatullahi kawtee fi yàlla la maanaa lu xissa bi jëriñ mooy yow yeneen bi fekkee woo lii te mënoo bind suñ bindee doo mën a liir kon boo ko nettalee mu rafetee nii li muy tekki kon moom ma mooy maa la yónni moo tax mu ne tilka loolu ayatullahi alquran yàlla la natluwaa ñu ngi koy jàng alayki ci yow bil xaq ci dëgg ñu seede na wa innaka kon yow la min al mursalin bokk nga ci ñi nga xam ne dañ leen a yónni sadaqallahu man nasara din waxsul man xasal muslimin allahuma ahmina wa ahmi biladana allahuma ahmi biladana wa xukamana wa ulamaana allahuma ahmina واحفظنا ولا تكلنا إلى غيرك واحفظ علماءنا واحفظ حكامنا وبلادنا وبلاد جميع المؤمنين اللهم هم بالسراء والتوفيق راعي المسلمين اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين واكتب السلامة والعافية لجميع المؤمنين ونجنا من كل بلاء